walal ma Macky Sall ki doy na président li ñi wax ci wandar ñun wa Dakar gis nañ ko tay ndax dañ na wéddi gis bokku ci té li ñi gis fi ci ndar deug dal na xel xawma ban quartier moy wax escort mais bango bi japp nañu li ñu liggéey bobu ak légui war nañ mu war nañ mëna am escort bu gëna mag dans le département de Saint-Louis té wolo na len ci liggéey ngeen lool pucci o face bi bu len ko faté face bi mom lañuy jël duggal ko ci suñu enveloppe buñ ko collé ñu duggal languette bi ci biir ñew dox ndank ñew duggal ci urne bi bango yaakar na ni bi yon bango dan am 72-75% wante xam ngeen ni dañu am gan bo xamni bi dafa doon jouer lu bare ci opposition bi té tay ci tay mu ñew ci ñun moy ki nekk sama wet muy Dramane Sey Ibrahima Diallo Yakhoum Sané ça c'est le tiers c'est gagnant Macky Sall tak mandar geej yow la may ñëk waaw né bu ci amé do nit du yow la koy tudde ndax li do mën ci mbar geej ken mënu ko ci professeur Maritaw Niane ñëw na goxumba toj ko professeur Maritaw Niane ñëw na sanc ba toj ko professeur Maritaw Niane ñëw na gendar toj ko raja min bel tima min jetti kadi bandirabe fof meren jidi kala mo ganda hore ma nyane dimanche sa fini ya huccu biroji to ngota mbasa addu buri goto kibitu da suudu ma kuba radio ma kedda ko Allah wari fo wona dum yo Allah okko en woni non ma ngi geureum responsable bu meuna joge ci bir arrondissement bi militant bu meuna joge ci bir arrondissement ma ngi lay geureum ma ngi lay sante te di len xamal insha Allah muy jeune yi muy mag ñi ma ngi len di ñaan le 24 février insha Allah na ñu jog suba tel 8h inshallah bala 18h inshallah ñu am ben taux bo xamni kenn musu ko am ci biir Sénégal professeur le mouvement action Sénégal nak comme niñ ko défé won dal la défone kérok membre d'honneur ba nga ñëwé Pikine tay nak dañu bëgg agalé mbir mi défal la benen décoration ngir jox la li nga xamni mom képp ko bokku ci mass lool lañ lay jox muy sen lakos yi nga xamni moy sen tenue de guerre sen casquette yi nga xamni moy sen tenue de guerre ak écharpe bi officiellement liñ la waxone nga nek membre officiel membre d'honneur ci mouvement action Sénégal ki bari go la ci mbartal boko bamba xé mu dem boko bamba xul mu dem olaf néna ku la safo di falé ka yaanu saf yaanu falé ñu top la may wax nak ci li ngay liggéeyal le président Macky Sall fi ci bir ndar képp ku méroon ku frustré wo dem nga jëli ko xol sét na xol sét nga saral nga xol yépp di Macky Sall wax dañ leen di bàcc lañ leen di def ndama ni dañ doon wax naan dañ leen wax 98% 100% lañu bëgg 100% 100% 100% 100% 100% ar njabe yo di njabe marito ñaan jabana ma yo jabe Macky Sall no di mana wiray ray marito ñaan medeyin ma yo jabe hora hasan talifo mamadu ndeme yo na jabe yeen ñep gërem na len sante len le dimanche nous avons le messi de la politique sénégalaise nous avons le ronaldo de la politique sénégalaise nous sommes en ligue des champions ñeneen ñi ay 3e division lañu nek yebuñu ñom lañu folat le 24 février le président Macky Sall au premier tour jarangen jeuf yalla defal ñu jamm defal ñu xewal sénégal gagné jarangen jeuf